di togg ak sama natango bi Ilwit Mila Anou Fiereva bi nga xamné mom aussi président de fondation la feulé ci Russie muy Mila For Africa mais aussi di cofondateur ci fondation des personnes vivant avec l'albinisme au Sénégal et en Afrique et li ñu dajalé fi tay journée la bo xamné dañ ko japp ci nimbalu ki nga xamné moy le ministre du développement communautaire par le biais donc ci ki nga xamné moko téwal ci équité sociale muy madame Faye di directrice de l'équité sociale mom moñu contacter xamal nañu dañ ko charger pour mu xol ñi nga xamné c'est des couches vulnérables donc ci dëkk bi ñi nga xamné amuñu ci ndimbal yi nga xamné gouvernement bi don nako joxé et bi ma contacter mu demander ma défal ko liste ma défal ko liste nationale mu jox ñu ay ndimbal et ki nga xamné aussi moy monsieur Bawo ak ci ndimbalu madame Faye ñu faciliter ñuko ba ñu mëna jot ci ndimbal yi indi ko ci centre bi pour mëna dajalé Pune jox len ko parce que gis ngeen né Sénégal depuis ay wèr ñu ngi dund mbass mi metti na nit ñi sonn nañu tay da ngay xol ñi nga xamné dañuy liggéey nek ci bureau sax ñi ngi souffrir sakantuma ñi nga xamné ñu ngi sama ginaaw bolé wuñ len ñu ci bolé wuñ len ci ben programme ñi nga xamné dañ ci am carte d'égalité des chances bari wu motax ñi ci xamné bénéficier wuñ ci bari wuñu donc lolu taxna ñu rectifier tir bi dimbalé ñu pour ñu mëna jot ci dotation ciéb bi sou cœur sabu dawliñ pour mëna len ko sédélé ak macarona ñun ñi nga xamné ñun ñoo yor fondation donc des personnes vivant ak albinisme moy ñi nga xamné dañuy yor lago bi ñu wax Pune et nek Sénégal ak ci Afrique ñu né ñun li nga xamné moy suñu matuway moy dinañ jënd ay crème solaire dinañ jënd ay yéré yo xamné suñu partenaire ñom ñoo ñuko dimbalé ñi ay turc ki nga xamné moy len jité di ku ñuy wax Jackie Coursan may ñu vraiment lu jéggil dayo ci ay yéré ay darab ay dal pour albinos yi lo xamné mën nañ ko sédélé fi mën nañ ko sédélé au niveau national ak au niveau international té nénañu bu doyul ñu doli am fi aussi yenen partenaire am nañ fi ben cinéaste bu ñuy wax Fabinte Diop vraiment ñu ngi saluer participation ak jappalé bi nga xamné mi ngi koy def ci albinos yi aussi di remercier aussi ben nit bo xamné vraiment je tenais personnellement man bëgg na ko remercier trop muy monsieur Bawo bi nga xamné mom mo yor dotation yi jappalé ñu faciliter ñu ba ñu mëna jëlé do yi Dakar pour mëna ko indi ci centre bi fondation Mila For Africa en partenariat ak fondation bi jël transport bi jël crème solaire yi aussi jappalé ñu aussi ci vivre ci valeur 7 millions donc vraiment lolu motax bis bi yomb bis bi mëna am tay té nonu lañu jëlé décision aussi défé ko Tamba défé ko Ziguinchor ndax am nañ ay dëkk yo xamné sen déplacement da fay gëna metti mais décision bi nga xamné jël nañ ko moy jëlat ci nimbal yi dem fofu yobbu ko fofu nonu et occasion la nak tay ñu lancer appel yenen bonne volonté yi nga xamné paré nañu pour mëna ñu jappalé xamal leen né fini liggéey bu soggu commencé la liñu dot ci détention doyul hein amna ñeneen ñuy xaar ñoo xamné amaguñu te bëgg nañ leena jox et li nga xamné aussi mom lay mujjé moy travaux yi nga xamné dañ ko bëgg lancer ci centre bi parce que xamnañ né mbass mi ga amna mais ñu ngi jëm ci ouverture de classe te ki nga xamné amul dundu amul lum fayé inscription te gis nañ né Sénégal témèr bo gis bu manké ñaar muy juroom ñeen fuk ak juroom ñet ci ay Pune yi ngay gis ñi ci am jang bari wul donc taux bobu janguñu mënuñu lire mësuñu dem école tay donc dañu wara sauver ben pari parce que bu ngeen xolé xalé yi nek suñu ginaaw war nañu jang lolu motax ñu bëgg lancer travaux pour défarat centre bi et légui nak dañu talal suñu loxo parce que amna luñu yor pour def ko ci bëgg nañ kuñ ci jappalé xébuñu brique xébuñu ciment xébuñu souf xébuñu xer xébuñu main d'œuvre képp ku nekk ci biir Sénégal am yéene jappalé ñu wala ci biti ñu ngi lay talal loxo nga ñëw fekk suñu ci suñu centre bi pour mënuñu jappalé pour extension bi nga xamé ñu ngi koy def ñu mën ko réussir ba inshallah fi ak ouverture bi xalé dinañ mëna ñëw ci internat bi mëna commencer jang gëdd jang mom da ngeen ko bëgg jox gëdd bu am solo waaw dafa am solo parce que gis nañ né tay yag nañ ko joy moy bo xolé albinos yi lutax bokku ñu ci instant de décision yi lutax bokku ñu ci programme yu bari c'est parce que albinos yi nga xamé tay ñu ngi am ndomba tank bari wul Sénégal tay mëna né Sénégal ñaari fonctionnaire ñoo fi nek man
ak ku ñu wax Seydou Gueye mu ngi ci gouvernance bu Tamba li ci dess yépp ay guddo yoyu ndaw yo xamné ñu ngi ci peut-être ay service ndaw tay li nga xamné moy suñu objectif moy ñu réussir Paris d'inclusion xalé yi yi nga xamné tay ay xalé lañu wara jang ci préscolaire bi ak ci élémentaire bi bu ko défé fi ak ay at inshallah dinañ am ay albinos ci instant de décision yi muy assemblée nationale muy ci ministère yi muy ci instruction yi nga xamné yu mag yi la ba tay luñ fay nas ak diko nocci mu jëm ci walu waylago albinos yi mënte jot sen wal voilà merci vous allez changer de place.